alhamdulilah rabbil alamin mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi barakaatu seen mbokk imam Ahmadou Mokhtar Kanté ma bëggoon ñëw ci benn masala bu xew fan yi ci Facebook bi mooy benn tubaab benn français boo xam ni dafa ne woon day wane boppam ci Facebook bi fan yi nga xam ni mooy fan yi muy mujjee dund ndax dafa bëgg a def loo xam ni daanaka mooy faat boppam maanaam liñ ko doon fajeeg yëpp mu taxawal ko ba faatu te loolu mu koy wane di wane nataalu boppam ci Facebook bi li ñuy wax live waa Facebook nag kilifa Facebook yi daal ne ñoom loolu duñ ko nangu parce que loolu xaru la boo xam ni duñu nangu ñu koy feeñee ci Facebook bi àddina bi yëpp di gis nit muy xaru ba muy faatu ba ma ko gisee dama rafetlu ne taxawaay boobu ak ndogal boobu kilifa Facebook yi jël ndogal bu rafet la ndax li ñuy wax warmaal doomu aadama dignité doomu aadama alquran wax na ko su baree bari ak hadis yi wala qad karam naa bani aadam alquran wax na ko dañu borom bi ne dama warmaal doomu aadama laa taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima alquran wax na bu leen faat seen bopp yàlla ku leen yërëm la ak aay yu bari ak hadis yu bari kon pour wal ne dignité doomu aadama wax dëgg yàlla nit ki warta xaru rawatina nag bu demee ba bëgg faat boppam ba nag di ko wane nag àddina bi yëpp di ko seetaan ba ci fanam yu mujj loolu nag lu yéeme la lu doy waar la loo xam ni waruñ ko wane loolu ànd naa ci lool ak waa Facebook mu des nag ni benn tomb bu ndaw rek ci masala bi ci l'islam parce que l'islam tam xam-xam la fiq la mooy ne ci l'islam waruñ jaawale xaru ak nit ku dem ba gis ne bëggatul yenn xeetu paj yi ñu koy faj ndax moom attanatu ko wala boog daal sonn boo xam ni te mi ngi ànd ak xelam mu wax ne léegi buñ ko fajati ci anam sàngam wala buñ ko fajee ci façon bi wala façon bi loolu islam nangu na ko kon loolu li ñuy wax ci tubaab arrêt de soins wala nga ne bañ a def acharnement thérapeutique maanaam même médecin yi topp nit ki lu ne ñu branché ko lu ne ñu piqûre ko lu ne ñu jox ko façon bu nekk ñu def ko pour rek ne dañuy fexe mu bañ a faatu loolu boroom xam-xam islam yi wax nañu ne loolu mën na ko bañ a jar parce que nit ki fekk mi ngi ànd ak xelam bu demee ba gis ne attanatul façon paj bi moom am na droit ci coobareem wax ne buñ ma faj ci façon bi donte woon sax buñ ko fajatul ci façon boobu loolu mën na indi mu faatu waaye comme ci xelam loolu la wax tey moom attanatul façon faj bi loolu la ñuy wax arrêt de soins loolu kon du force ne nit ki bu feebaree rek façon faj bu nekk dañ naan foog mu nangu ko kon loolu laa bëggoon leeral kon loolu bokkul ak xaru moom mooy nga ne man fi mu nekk nii nañ ma piqûre ma faatu wala ñu jox ma loo xam ni mën naa ci faat sama bopp loolu islam nangu ko amaa nag wax ni faj bi attanatuma ko nañ ko arrêté te loolu yàlla xam na ni yàgg na am man maa ngi fàttaliku ba bu ñu nekkee tout tànk da ngay dégg yee sax ñu ne mag bi moom da nee na léegi buñ ko joxatu nangam mu naan wala bëggatul lii wala bëggatul lii te fekk day dem ba sonn ci loolu ba bëggatu ko kon kenn du ne dañ koy forcer rawatina sax bu fekkee da nga ko bëgg a forcer jox loo xam ni wóoru la ni mën na koo faj wala nit ki seet nañ ko ba gis ne toll na foo xam ni dañ koy dimbali nii rek mais wax dëgg yàlla mbir yi doy na waar kon kooku am na sañ-sañ boobu tant que mi ngi ànd ak xelam bu àndul ak xelam moom kenn du ko nangul parce que duñu xam ne moo ko waxal boppam mais fekk mi ngi ànd ak xelam loolu du ko islam du ko tuddee xaru nañ ko toppatoo nag surtout nag li ñuy wax palliatif pour la douleur lépp loo xam ni mooy métit luñ ci mën a def nañ ko defal wàññi métit bi amaa nag léegi moom bu demee ba ni attanatuma façon faj bi maanaam médicament bi ñu may jox attanatuma ko wala bëggatuma ko nañ ko arrêté loolu islam du ko tuddee xaru kon loolu ay masala ci biir yoo xam ni suñu borom xam-xam yi war nañ gën di ko settantal ci wàllu lu ñuy wax bioéthique kon te bañ ko bàyyee tubaab bi rek bu ko defee ñoom su ñu ko bàyyee ñoom lu ñu tuddee suicide ñun tam ñu ne loolu la lu ñu tuddee nangam ñun tam loolu la demee na ñun xamuñu dara te fekk ne islam loolu yëpp traité na ko kon différence boobu laa bëggoon def wane ni kon ànd naa bu baax waa Facebook ci ñu bañ a wane nataal yu mel noonu nit ku bëgg a faat boppam wala ñu dimbali ko ci muy faatu di ko wan xale yi ñëpp di ko gis ci àddina bi loolu àndul ak warmal doomu aadama dignité doomu aadama waaye itam en même temps nit ki toll foo xam ne danaan léegi man façon faj bi attanatuma ko wala bëggatuma ko loolu duñ ko àttee xaru ci l'islam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu